asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiaye TV ñu leen di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal nawetaan sa 9 commune Diossong tey di samedi di tombé ak 11 octobre 2025 coupe bu doon am foofu sa terrain municipal bu Diossong doon dox si diggante ñaari baobab yi di baobab bu Diossong ak baobab mbulum baobab bu Diossong mujj na kaa jël si kaw baobab mbulum foofu sa terrain municipal bu Diossong kon mel na ni baobab bu Diossong mujj naa dëggal lu mu doon wax ci kaw baobab mbulum parce que neewoon na ko match bi médaille rek nga ci am 1-0 la ko dóor biti suba teel la ndax bañ yeewoo avant ñuy sëlmu loxo Diossong lal benn maanaam daal si gàttal Diossong daan ndëkkee mbulum te bit bu gën a naqaree jëli mooy bitu suba teel ndax bu ñu la ko dugalee yow mu ñu ko dugal da ngay découragé wu te équipe bu la ko dugalee jàpp confiance. premier mi-temps bi sax Diossong bëggoon naa dolli parce que laalaa na beneen deuxième bi bu ne mu wut ak i bagage am waaye arbitre bi d'accord uti loolu parce que nee na ku dugal bal bi àndut ak joueurs yi maanaam daal dafa orzo. suba di dimanche di tombé ak le 12 octobre 2025 match bi am foofu sa terrain municipal bu Diossong soxal demi-finale championnat match de junior di dox si diggante Jamono FC ak Belende bu Ndiongo. tirage lii xaw ma dafa dof xaw ma dafa naan kaane parce que lii du mat bëre bu kem mbaam ne parce que ñii ñoo mën ñii te ñii xam nañ ne ñii leen mën te ñii ñoom ñuy football ak ñii sax xam nañ ne ñoo mën ñii te ñu tirage lii xam nañ ne ñii ñoo mën ñii